asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy traité rek wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla akuk fegu akuk doylu allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku leen sawara donte ci saraxe lu néew la ba toll ci xaru tàndarma ku amul xaru tàndarma kon na ko def ci wax ab baat bu teey xadis bi Buxaari nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqu naara walaw bi shiqqati tamra fa man lam yajid shiqqata tamratin fa bi kalimatin tayyiba rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtam daa tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin